kon bokk na ci loraange yi nga xamante ne nii WhatsApp mën na koo jural nit ki muy lu aju ci wàllum benn feebar boo xam ne mooy feebar bu siiw boobu wax nañ ne nit ki mën na koo jëlee ci WhatsApp. ci naka la ko ci jëlee muy mu dem ba tëdd jot mu fay lamp néegam tiim lamp écran boobu muy tiim noonu bëri na ci ay pays yi nga xamante ne nii ñoo ëpp comme lu mel ne Inde nga xam ne foofu wax nañ ne ñoom ñoo ëpp ñu utiliser WhatsApp bëri na ci ñoo xamante ne nii feebar boobu dal na leen ci mais biñ ko xoolee sëgg ci écran yi lu bëri moom moo leen ko teg rawatina fay sa lampe néeg ba pare sëgg ci écran bi ku nekk xam ne ne ni lësee di xëccee weñ noonu la amee lu nekk ci écran loo xamante ne nii day xëcc mémoire nit da ngay gis nit li nga xam ne moom la ko yàlla defal pour muy mokkal pour mu ci jàpp am na lu nekk ci téléphone yu bees yi loo xam ne nit ki bu ko jegelee boppam loolu da koy xëcc comme ni lësee di xëccee weñ loolu noonu lay xëccee mémoire am nga xamante ni nii lim waroon a mokkal lu ci ëpp te da ngay gis fii koo xamante ni nii 24 heures sur 24 da koy nekk ci téléphone yi moo tax fi mu toll nii daanaka fàtte yi daal di bëri lool mémoire yi tamit daal di nam waroon a mel tamit daal di ni ñu mel. ñu jàll ci bi nga xam ne moom lañ koy tëjee muy Facebook buñ ko misaal ku ko am da nga war a am Facebook maanaam boo amee Facebook da nga war a am xomb am code PIN xomb li mooy sa adresse beeg bi ngay dugal loolu moom mooy xomb li mais boo duggee ba ci biir am na beneen foo xamante ni nii nit ki dafa war a def sécurité pour WhatsApp pour Facebook am parce que digg ngeen fi bataay koo xam ne dañ koo pirate ci Facebook parce que nit ki moom xamul bu xëyee lan la ko yàlla di def te it jamono ji moo avancé ba nga xam ne mënuñoo ñàkk a jëfandikoo yooyu kon dañuy war di fagaru bu baax ba képp koo xamante ni nii am nga noonu wala yàqkat yi fuñ jugee fu nekk duñ la mënal mën nañoo pirate sa WhatsApp sa Facebook bokk boo ñëwee da ngay dugg di xool noonu rek mais que moom moo yor lépp moo nekk ci wàllum envoyé message ga wàllum publier ga lépp moom moo koy def am na ci ñoo xamante ne nii seen xam-xam passé na foofu kon nit ki dafa war a am sécurité ci biir Facebook kon nit ki bu fekkente ne yooyu yëpp ñu ngi koy jëfandikoo ba pare di ko jëfandikoo duñ ci lijjanti dara dañuy mel ne ñu suñu morom ñeneen ñi nga xam ne ñun la yàlla sàkkandoo te ñun ak ñoom ay xel rek lañu yàlla wutalee kon yaakaar naa ne toll nañ ci jamono boo xamante ni nii ku ciy jëfandikoo ci jumtukaay yu bees yi li nga war a njëkk a def mooy xam li ngay jëfandikoo moom mooy lan bu ko defee leneen lu ci ñëwaat loo ci def nekk day daal di mën a yomb bëri na lool ay lor ak ay yu ci mën a jural nit ki ay loraange waaye comme waxtu guddi bi ak liñ gëstu woon moom moo tax xam naa dañuy taxawandi ko foofu rek incha allah taala